Wassalamu ala rasulillah. Ini mbooloo mi di leen ziyaare di leen gërëm di leen ñaanal yàlla si teewaay bi teew fii teew bu ko jiitu woon si dimanche bee passé ñuy fàttaliku juddu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. sëriñ bi mu ne mi ngi sant yàlla beneen yoon di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. mu ne di fàttaliku day gërëm nit ñi nga xam ne ñoo ne gàmmu si ñi nga xam ne teewoon nañ ci gàmmu ko mag ci ak gàmmuwaat bi yëpp. mu ne am na ñoo xam ne amoon nañ gàllankoor waaye ñoo nañ ci gàmmuwaat bi. mu ne képp koo xam ne yaa ngi dégg wala yaa ngi seetaan ñu ngi lay ci ñaanal yàlla di jottali ku ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne lii yëpp moom moo ko waral mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu bi ñu bëggee noppal daf ñee booleeg yàlla ndax arab dafa wax ne ku la xiir ci leneen lu dul yàlla wuruj na la ku la xiir ci boppam sonal na la ku la xiir ci yàlla noppal na la. alhamdulilah bi nga xamee ne toppam baay mii moom yàlla rek kese moo ci nekk ci la leen jëmale ndax baay li feese wa gox yëpp ak addina bi yëpp kum xiiroon ci sa bopp nga gërëm waaye alhamdulilah bi nga xamee ne kim ñu xiir moo njëkk te moo fi nekk te moo mujj te moo feeñ kooku noppal nañu. Mawlana Cheikh Ibrahima bayoon na ko wax ne soo jaayanteel moom sukk ci ay tànkam bala ngaa tàggoog moom su ne la Ibrahima nga ne Ibrahima amul ku am yàlla rek moo am kon yàlla moo njëkk moo mujj. ñëw ngeen ci dëkk Mawlana Cheikh Ibrahima yi uy si yàlla yàlla ngeen dellu seen bagage fees dell nag kenn ku nekk fa nga jëm soo fa àggee yàlla nga gis sa bopp ci say bopp ci say alal ci say njaboot na dooleeku nga fii nga ñëwoon ba nga ñibbi ci pays Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu. mu ne loolu doy na yóbbal mu ne ñu ngi gërëm teewaay bi ngeen teew yéen ñëpp fooy mën a jógee ci àdduna bi mu ne jëf ci yàlla amul lu ci tuuti de rawat nag mu bëri ci yàlla amul pertement ku ñëw rek da nga jëriñu. mbooloo mi dajee fanaan fii di tagg yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga xam yàlla ci la wax ne laajal lu la neex ma jox la moo wax ne su taxutoon ak yow du ma bind mu ne su taxutoon ak moom du bind nit du bind jinne du bind kenn. ñu ngi jottali ko ci suñu wasila Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu di ko wax bàyyi njaboot gaa ngi nii soppe yaa ngi nii bàyyi leen seen lépp ci jamono ju xat dara waroon ko lu may yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi xoolal ko di ko dem ngërmande xool leen ko di yërmande loolu la leen bañ dollee ko yàlla ñu yàlla fayal bàyyi yàlla ñu yàlla fayal mboolem saxabaay bàyyi mu ne ñu ngi gërëm mboolem xulafaay bàyyi di ci jëlal bàyyam Maam Alaaji Abdoulaye radiyallahu anhu mu nga xam ne moom moomu bàyyi mu ne benn melokaan la ci melokaan yàlla yi moom Maam Alaaji Abdoulaye radiyallahu anhu bàyyi moo ñu waxoon ne beneen yoon da ngeen gis kenn kéemtaan yëf yaa ngi dox
ñi ngi sant yàlla di jàpp ci li nekk kenn du am urus di ko wecceeg wecc bu ñuul yàlla ñu yàlla gërëmal mu àndami bàyyi ak xulafaay bàyyi fuñ mën di nekk ci àdduna bi ñii dund ak ñi dee ñëpp nag ñu ngi leen di seedal loolu ci bisa yàlla Muhammad fii ci Medina Baye bi nga xam ne fa la yàlla tuddee yàlla Muhammad Mustafa sallallahu alayhi wa sallam ñi ngi gërëm ay xulafaa da lay ko ci baabul xadaratu Cheikh Seydi Aliou ak magam Alhaji Abdoulaye radiyallahu anhu ak seen mag Xalifa Cheikh Ahmad Dame ak suñu am magam Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhuma mu ne ni loolu leen dukkal xaadimul umma Cheikh Mouhamadul Mahi lii yëpp moom la formé jotaay def ko melokaan bii mu ne mel toon ni daaw de te bàyyi waxoon ne ko martal uxraa taraw naa ajaban yëf yaa ngi ñëw mu ne ñu ngi dégg wax yoo xam ne ay waxi ngelaw kese la nit ñaa ngi tabax àdduna ñoom ñu wax ne ñun mbaar lañ defar mbaar mii fii la yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dëkkoon fii la ay saxaabaam dëkk ci la ay xulafaam dëkk ci mbaar mii waaye jox nañ ñu darsi tabaxal yàlla ba am nii tabaxal moom ne ko baax ko mooy suuf sii mu dëkk ci ñu xam ne bàyyi moom àdduna dara yóbbu ñu ko lenn yàlla yàlla may xalifa bi may ko jàmm ba mu àggale seen bi nga xam ne seen bi la ko yëpp waaye yàlla ko yàlla may wér Cheikh Mouhamadul Amin mi nga xam ne yàlla ko yàlla may wér moom it jotaay bii jotaayam la mu ne daf koo uutu waaye su fi nekkoon moom du fi nekk mu ne ndigal seen ndigal la fi toogee ñun bëgguñ dara lu may taalibe bu bëgg bu dëggu ci taalibe yi boo leen di ko Mawlana Cheikh Ibrahim moom seen xaadim la moom ootu dara laaju dara kanaa doy loolu nga xam ne Mawlana Cheikh Ibrahim ak laa waxoon bañ nekkee Kaahira Jamal Abdou Nasir indi ko ay keese xaalis fekk jim ma tey ma nga fa moo doon ambassadeur bi mu ñëw ci moom ak Serigne Mamoud ak Imam Hassan mu ne wax naa bàyyi ay yoon waaye tontuwuma dama bëgg yéen ngeen wax ko lii dana ci def dara dafa leen projet boo xam ne ku sant Ñas dana ci tedd mu ne ñeen wax ko ñu wax ko mu noppi ba ci kanam mu ne wallaay ci nomar de wax na ma loolu mu ne dama tàmm yaxant boo xam ne mos naa ko jig na ma tax mu ko ba mu ne yaxant boobu loo am jox yàlla lu ñàkk laaj ko yàlla mu ne mosu koo laaj dara mu tànneew ko commerce baax na waaye lii daal dig na ma mu ne lii dig na ma bàyyi naa ko amul fenn yéen ñëpp bu doon seen àndoo da ngeen ñëw fii ci pay bi seen àndoo bi nga xam ne moom lañ dajee fii ñëw di ko déglu ci gàmmu gi li ñuy wax bàyyi ñu koy dégg ay xolofaaw ñu koy dégg Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu moom tamit ñu koy dégg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne moom jotaay bii ñu koy dégg suñu tudd ay tur di ci bànneexu di wax jullit la taalibe Tijaan la taalibe Baay la loolu yëpp dañ ci bànneexu rek waaye su ne taalibe Baay la mboolem taalibe yi dugg nañ ci biir taalibe yi
yàlla nañu yàlla may ngërmaaneel bàyyi liñ topp nii ñun yàlla buñ ko bàyyi ñi ngi ñaanal suñu mag Seyda Roqiya bintu Cheikh Ibrahim Niass mu nga xam ne mooy fataatul fayda wala fataatul xëy mu ne ñu ngi ñaanal imam Cheikh Ali Cissé gannaaw bi nga xam ne ñaanal nañ xalifa bi ñaanal Seyda Roqiya ñaanal Baba Lamine ñaanal mboolem nga xam ne seen yaram dafa sutaate mu ne ñu ngi ñaanal ñi nga xam ne jiitu nañ kaamil bii ñu jàng tey nañ ko ci di ko def ci ruuxu Cheikh Mouhamadul Axiru ak Papa Mahmoud ak yaa Roqi Jaw ak njabooti ba ak yaa Asuli ak soxna Asuli ak képp koo xam ne jiitu na rek te topp ci bàyyi na yaakaar ko ñoom ñëpp ñi nga xam ne jiitu nañ yal na leer tamit ci ñoom ñi fi des tamit yal na leen yàlla may wér may leen kàttan may leen ngërmandeem may ñu nag bugg Cheikh Ibrahima boo xam ne danga mukk na suñ ko bëggee yàlla bëgguñu yàlla wax na loolu ci alquran ne qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhbibkumullah su ngeen bëggee yàlla wax leen topp waxul topp leen yàlla de daf ne topp leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbëggeel yi yàlla tàbbi ci yéen yàgg na mbëggeel yàlla tàbbi ci ñun salaamaaleykum wa rahmatullah